أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله jëlee nañ ci Imaam Ali yàlla na yàlla gërëm ko mu ne as-saadatu fi ta'abbud saada mi nga amee ci jaamu yàlla saada nag buñ ko waxee xel yi dañuy dem ci alali àddina wala paluk àddina ay ndomba tànk yooyu déedéet te loolu mënut a maye saada ndax nit ki mën na am alal te du tax mu am saada fii ak yow yaa ngi am alal te teewut yaa ngi ragal sa moromam doomu aadama boo bëggee def dara sa moromam doomu aadama ngay xalaat ba tax doo ko ñemee def boo bëggee wax dara sa moromam doomu aadama ngay xalaat ba tax doo ko ñemee wax kon yow amagoo saada ndomba tànk goo mën a am bu dee ne jaamu bi yàlla nga nag yow doonte amoo lu bëri waaye lépp loo bëgg a def sa moromam aadama mënut a téye nga def ko yàlla dong moo mën a téye nga def ko kooku moo am saada kooku moo am ak liberté kon liberté buñ bëggee dox sa digganteeg ndigali yàlla yi ne la bàyyi ko ndax nga am liberté ña ngi lay nax boo bàyyee ndigali yàlla yi topp ndigalal keneen te yàlla moo gën a am yërmande boo bàyyee ki gën a am yërmande rek jëm ci ki nga xam ne amul yërmande kon yow amagoo liberté kon liberté ga nga yaakaar ne moom ngay ami yaa ngi koy xañ sa bopp kon yàlla nañu yàlla defal tawfiq ak taysir bañ doon jaamu bi yàlla kese ndax ñu am liberté wallahu taala alam